asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. xam naa ñu ngi nuyu tey siyaare mboolem képp koo xam ne nii rek maanaam yaa ngi ci barab bi. majmaa bi nag maanaam dañ fiy jàngale li nga xam ne moom mooy xilmul arxam, muy siifur. ndax nit ku ci nekk dafa am ci siifur bu mu bokk, maanaam dafa am siifur boppam. léegi nag dinañ leen jàngal naka ngay génnee siifur nit ki. mën nga koo jaare ci date de naissance, wala date de naissance am réeree nga jaar ko ci aw turam. incha allahu rabbi siifur 1 moom moo njëkk ci siifur yi. siifur boobu mi ngi jàpp biddiwu sams as-sams la jàpp. siifur 1 mi ngi jàpp biddiwu sams. waaw bi topp li nga xam ne moom mooy siifur 2. siifur 2 ndax biddiw siifur bu ci nekk rek am na biddiw bu mu jàpp. waaw siifur bu ci nekk rek am na biddiw bu mu jàpp. waaw kon siifur 1 mi ngi jàpp as-sams. waaw moom biddiwam sams. moom ak li nga xam ne moom mooy siifur 4 ñoom ñaar ñëpp sams lañ jàpp. waaw bu dee 1 ijaabi la, 4 bi doon salbi. waaw dafa am kon boole ijaabi ak salbi. waaw biddiwu 1 biddiwu ndeyjoor la. waaw 4 biddiwu càmmoñ la. bu fekkee alxamar moom it li nga xam ne mooy 2 ak 7 ñoom ñoo ko jàpp. 2 ijaabi la, 7 salbi la. bi topp mooy lu mel ne, kon wax naa kaa tekki, lu mel ne 5 mi ngi jàpp ci xutaaridu. mi ngi jàpp ci xutaaridu. waaw mi ngi jàpp ci xutaaridu. moom bu dee ci côté ndeyjoor gi foofu ijaabiya la fa. waaw ijaabiya la fa. mi ngi tolloog bi nga xam ne mooy aljawsaa. aljawsaa maanaam jàpput ci benn rek, nekkul ne ci benn rek la jàpp. maanaam jàpp na ci, bu dee ci côté ndeyjoor gi mu ngi jàpp xutaaridu mu ànd ak aljawsaa. bu fekkee ci côté càmmoñ gi tamit ba tey mi ngi jàpp xutaaridu ba tey. foofu bu eggee ci asraa foofu salbi lay doon, càmmoñ la fay doon. kon 5 bu fekkee 6 tamit mi ngi jàpp soxrata as-sawru. waaw moom fii bu nekkee ci as-sawru foofu ijaabi la fay doon, waaye bu nekkee ci mizaan foofu salbi la fay doon, maanaam biddiw càmmoñ la fay doon. bu fekkee 9 moom ijaabi la ci xamlu. waaw ci xamlu ijaabi la fa, muy ànd ak mirrix. bu fekkee nag ci aqrab foofu it mirrix la fay ànd, foofu nag salbi la fay doon. waaw foofu salbi la fay doon. bu fekkee lu mel ne 3 mi mustara, bu ànd ak mustara moom foofu ijaabi la fay doon, muy 3. waaye bu àndeek tamit mustara xawsu boobu, bu àndeek xuut tombeek mustara boobu foofu it salbi la fay doon. bu fekkee lu mel ne 8 tamit, bu fekkee dafa ànd ak suhal ci dalwa boobaa salbi lay doon. waaye bu fekkee dafa ànd ak suhal ci jaddi su boobaa ijaabi lay doon. boo leen xoolee rek dangeen gis carte bi, dangeen ko mën a topp. waaw bu ci nekk fu ma ko dee leer rek dinaa wax lan mooy salbiyaat yi ak lan mooy ijaabi. loolu dinaa ko leeral, dinaa wax ba biddiw bu ne ak bu mu jàpp ak lan mooy tabi'am insha allahu rabbi. xam naa damay ñëw dugalal leen naka ngay xamee siifaru maanaam nit ki, naka nga koy génnee ci date de naissance wala ci turam. am nañu wax ne date de naissance moo gën a wér, am nañu wax ne am nañu jàpp tur, waaye ñaar yëpp baax na. waaye date de naissance nag moom moo gën a dal xel, comme lu mel ne booy xool biddiwu nit ki rek. waaw